mbokk yi maa ngi leen di nuyu. Assemblée nationale ñu koy woowee pencu mu ndaw réew mi dafa am ñaar rôle yu essentiel yi nga xamante ne bi ni ñoom lay joué. bi ci jiitu mooy coytu doxalin mu gouvernement bi ba xam dëppoo na ak yoon am déet wa ilaa dëppoo na ak lu mu diggee woon ak askanam am déet. ñaareel mbir mi mooy fexe ba di voter ay loi yi nga xamante ne bi ñoom ñooy tënk suñu doxalin mu réew. ñaari mbir yooyu noonu di jàpp ne ak fi jamono toll xarala yu yees yi war nañ ci mën a indi ay coppite yu rëy rawatina ci jamono bi nga xamante ne bi ni njiit yi fi yàlla teg rupture la ñu woote. li ñuy faral di seetlu nag mooy que ne surga yi teewal askan bi fële ci pencu mu ndaw réew mi ñu leen di woowee ay député li ci ëpp ci askan bi leen fal xamuñu leen. loolu lu jaadu la ndax ci palumu yooyu les député askan bi falul nit wante ab liste lay wote. ñu gëm na pencu mu ndaw réew mi war naa mën a am ay xarala yu bees muy ay plateforme yi nga xamante ne bi dafay jokkale askan bi ak ay surga. loolu dafay daal di am solo ngir askan bi fépp fu mënta toll ci kërum àdduna mën na am sañ-sañ samp ay laaj jégleel ko député yi nga xamante ñoom ñoo ko fa teewal muy sous forme de message audio wala ay vidéo te it saa su ko yónnewee rek député bi ci saa si mën a jot benn xibaar wala benn notification bu koy xamal ne ko sa askan am na ab laaj bu mu la jégleel te du saa su ko mën a teewlu mën koo teewlu ba pare indi ci ay tontu. loolu ma jàpp ne war naa mën a indiwaat confiance wala kóolute bi nga xamante ne bi ni moom la pencu mu ndaw réew mi ñàkk digganteem ak askanam te loolu dafay daal di jëmmal rupture bi nga xamante ni suñu autorité yi fi nekk moom la ñu wootee. beneen mbir bu am solo bi nga xamante ne tamit seetlu woon nañ ko ci assemblée nationale bi weesu mooy que ne amoon nañ ci député yi ñoo xamante ne bi ni seen njàng ci wàllum nasaraan demewutul woon. li tax ñi leen di évoquer mooy que ne projet de loi yi dem assemblée nationale ci kàllaama yi nasaraan lañ koy bindee. laaj bi ñuy samp mooy que ne est-ce que yooyu les député dégg-dégg bu xóot bi ñu war a mën a am ci yooyu les projet de loi ngir mën a càmbar impact bi nga xamante ne bi ni moom lay jural askanam bu ko wóoteele ba xam dina ko am déet mu nekk laaj bu am solo boo xamante ne bi ni jar naa xalaat. beneen mbir bi tamit ñu seetlu ko ci assemblée nationale bu bees bi mooy que ne borom bi dogal na ne am nañ benn député boo xamante ne bi ni yàlla dafa muur gëtëm. jooju la député nan lay def ngir mën a càmbar projet de loi yi nga xam ne ñooy ñëw foofu noonu assemblée ni mu waree liggéeyam ci session yi wala ci plénière yi nan lay demee ba xam am na jumtukaay yu am solo yoo xamante ne bi ni mënees nañ koo jëfandikoo ngir mën ko yombala liggéeyam. yooyu nekk ay laaj yu am solo yoo xamante ne bi ni ñun gëm nañ ne xarala yu bees yi rawatina intelligence artificielle war na ci mën a indi ay tontu yu leer. te loolu lépp ngir assemblée nationale bi ci jëm boppam ngir député yi nga xamante ne bi ñoom ñoo fa ne di fa liggéey ngir askanu Sénégal. loolu ñu ci lancé benn appel bu solennel à l'encontre du président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ngir ñu def ci réforme yi ci war ngir ñu def ci xalaat yi ñu ci war a mën a xalaat ngir askan bi mën ci gis boppam ni mu waree ngir ñu mën a jëmmal jooju rupture bi nga xamante ne bi moom la ñuy woote. jërë ngeen jëf. Jafanul de, jafanul na.